ndax kon dañoo doon ñaar yu safaanoo ndax dëgg-dëgg ñaar yu safaanoo lañ buñ ko xoolee day mel ne doonuñ yu safaanoo ndax suufiyanke bu fekkee nee na lim gën a jox yitte mooy defar xol ak jikko loolu firiwut ne ki dul suufiyanke joxut loolu yitte waaye ni àddinay doxe léeg-léeg jamono day ñëw am ñu seetlu ne am na lu nit ñi desal ginnaaw walla lu nit ñi joxul cër bañ ko war a jox ñoom ñu jóg ne nañ gën a jox cër loola firiwut ne loola rek lañ jox cër firiwut ne itam keneen joxu ko cër waaye day firi na ñoom daal fa lañ gën a jëme seen yitte kon suufiyanke yi dañuy gën a jëme seen yitte ci defar xol ak defar jikko waaye firiwut ne salafiye yi ñoom dañ dul defal xol duñ defar jikko kon safaanoowuñ salafiye yi itam buñ ne dañuy tënku ci yoon wi mag ñu baax ñi daan jaar ngir dégg alxuraan ak sunna firiwut ne ñoom ñi tudde seen bopp salafiye rek ñoo tënku ca loola firiwut ne suufiye yi ñoom dañoo tënkuwut ca loola day wane ne kon safaanoo amul seen diggante du caa génnu kii daa mel ni kii mel safaan ba kon ñoom ñaar ku ci nekk rek daa am mbir mu ko gën a yitteel ngir xëy na jamono jami taxaw daa yëgoon ne mbir moomu dañ ko joxut yitte dañ ko war a jox moom mu jóg bëgg koo gën a jox yitte waaye kon safaanoo ak fenqoo amul ci diggante ñaar yooyu ndax li suufiyanke yittewoo muy defar xol ak defar jikko amul benn jullit bu koy ñàkk yittewoo doonte tuddewul boppam ne ci suufiyanke yi la bokk salafiye li ñu wax ne dañuy tënku ci ni mag ñu baax ñi doon dégge alxuraan ak sunna itam beneen jullit du wax ne du ca tënku amul jullit bu naan ni muy déggee alxuraan day wuuteeg ni ko yent bi doon déggee wala saxaaba yi kon mooy safaanoo amu ci xëy na kenn ku ne rek dafa am lu ko gënoon a yitteel ci jamonoom mu gën caa jëme yitteem waaye am na nag ay wuute yu ñu wuute moo am na ay biir yooyu ñi tudde seen bopp salafiya mbaa ñu tudde leen ko dañ cey wuuteeg suufiyanke yi am na ay biir yu ñu wuute ay déggiin yoo xam ne wuute nañ ci am na ay biir ci diine yooyu wuute nañ ko déggee wuute nañ ko jàppe wuute nañ cey doxe bokk na ci yooyu lii ñuy tuddee ci arab dañ naan tawassul nag mooy wut rek wut koo doxale sa diggante ak leneen wala keneen mooy tawassul wut wasiila mooy li ñuy wax ci wolof kerkeraan mooy luy dox lu ñuy jaar ngir jàll ci leneen fii nag dañ ca jublu ci ñaan lañ ci jublu kuy ñaan di ñaan yàlla waaye naan maa ngi lay ñaan ci barkeb diw wala ci daraje diw loolu la ñuy tudde tawassul gi nga xam ne suufiyanke yi dañ cee wuute ak salafiye yi bu dee suufiyanke yi ñoom dañ koo nangu di ko def suufiyanke bi foog naa mën naa wax ne suufiyanke yépp a ko nangu suufiyanke yépp a koy def mooy di tawassul di ñaan yàlla tey wax naan nag ci barkeb diw moome mën naa doon yonent bi mën naa doon keneen ci barkeb yonent bi wala ci barkeb sëriñ sàngam ñaan yàlla ci barkeb yonent bi wala ci barkeb sëriñ sàngam suufiyanke dañ koy def dañ ko nangu itam jàpp ne luñ sañ la lu jaadu la bu dee salafi yi ñoom duñ ko def dañuy wax ne itam du lu ñu sañ du lu jaadu ñoom am na lu ñuy firee tawassul biñ nangu bokkut ak di ñaan naan ci barke diw waaye am na yeneen maanaa yoo xam ne ñoom ci tawassul dañu wax ne nangu nañ ko waaye bokkut ak nag di ñaan naan ci barke diw dañ naan di ko wax ci yonente bi wala di ko wax ci keneen duñ ko def am ci ñoom ñiy wax ne moom mën nañ koo def ci yonente bi waaye duñ ko def ci keneen mën nañ ne barke yonente bi waaye duñu wax barke
keneen. seen wuute nag xëy na ci kanam danañ xam lu waral ñuy wuute ci yenn yi. kon wàllu di ñaan naan barkeb diw daal sufiyanke ñoom dañ koo nangu di ko def. salafiye yi nag ñoom dañ koo nanguwul duñ ko def, dañuy diingat ku koy def itam, dañuy diingat ku koy def. kii bi li ci toppaat mooy barkeelu sufiyanke ñoom dañuy barkeelu ci nit ku baax ak lu jóge ci moom, lu taq ci moom wala lu jóge ci moom, ak sax ay béréb sax dañ ciy barkeelu. bu dee salafiye yi nag ñoom nanguwuñ barkeelu ci béréb, nanguwuñ barkeelu ci nit itam ku dul yonent bi. nee na yonent bi moom dañ barkeelu ci moom ak lu jóge ci moom, waaye duñ barkeelu ci keneen ku dul moom ak lu jóge ci keneen ku dul moom. loolu tam kon wuute la moom gu am seen diggante. bu dee sufiyanke yi nag ñoom danañ barkeelu ci nit ku baax ak lu jóge ci moom, dañ barkeelu sax ci ay barab yuñ yaakaare ak mbaax. bokk na ci ñu wuute it li ñuy tuddee gàmmu sufiyanke yépp koy def moom it sufiyanke yépp. xam naa boo amee ñu ko ci def néew na, koo ci defit nangu nañ ko danañ koy def. gàmm mooy guddi gi nu jàpp ne ci la yonent bi feeñe sallallahu alayhi wa sallam, bu ñëwee ñu ci dajaloo di ci fàttaliku yonent bi, di ci sant yàlla. gàmm loolu sufiyanke yi dañ ko nangu di ko def. bu dee salafiye yi ñoom dañ naan bidaa la bidaa boo xam ne buñ dul nangu la, kenn du ko nangu, kenn sañu koo def, lu ñu sos la, bidaa la. loolu la ñuy wax. yonent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñ ko woon, toog nañu ab diir bu yàgg am ñu ko door a tàmbalee def. kon dañ naan ñoom luñ sos la ci diine ji, kon bidaa la boo xam ne du luñ war a nangu. loolu tam bokk na ci loolu wuute nañ ci. am na lu ñu wuute leneen itam muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee gis ko ci lu dul gént. sufiyanke ñoom dañ koy wax, dañuy wax ne mën naa nekk, dañuy wax ne itam ne nekk na. ci ñoom da ci am ñu koy wax ne ñoom gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul gént. salafiir ñoom dañuy bañ loolu, dañ naan yonent bi ginnaaw bi mu fi jógee dee su ko gis ci lu dul gént. ñoom loolu la ñuy wax. gis yonent bi ak jibril itam ñoo bokk àtte daanaka. jibril itam ci sufiyanke ñoom dañoo jàpp ne ginnaaw yonent bi am nañu mën a gis jibril di dajeek moom. am na ñu ko wax sax ci ñoom ne ñoom def nañ loolu, gise nañoo ak moom, daje nañoo ak moom. ñoom sufiyanke dañuy wax loolu, waaye salafiye yi ñoom dañ naan jibril ginnaaw yonent bi kenn du ko gis. ñoom loolu la ñuy wax. kon yooyu ay wuute la moom yu fees yu wér yoo xam ne am na seen diggante.